bu amulee da nga koy yokk. xam nga léegi nag yenn saa yi mun na ëpp. comprendre nga wàññi ko ba pare soxla yeneen profil yoo xamante ni donc ci biir da nga koy dem uti ji. comprendre nga léegi yooyu noonu yëpp ay procédure ak appel à candidature la yoo xamante ne dafay ami donc loolu kenn mënu ci dara incha allah rabbi dafay ami. te bu amee mën na jaar ci plateforme bu amee mën na jaar ci plateforme boobu noonu nga xamante ni sénégalais de l'extérieur yeeg sénégalais yi nekk fii dinañ ci jot directement. donc noonu lay demee. Babacar Mbaye maa ngi lay jaajëfal. jërëjëf. yow yaay directeur compétence 221 nekkoon suñu gan tey ngeen di lancer guichet unique kon altine bi. incha allah rabbi. di la jaajëfal bu baax. jërëjëf yow tamit Mamadou Marba suñu invité média mooy Moussa Ngom moom nag moo taxawal kër gii di maison du reporter nga xamante ni dañuy def ay reportage di def it fact checking maanaam di vérifier yenn xibaar yi bala ñu ko siiwal waxtaan ak Ndongoka. jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yu rajo Futurs Médias gannaaw ba ñu leen nuyu Moussa Ngom ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu di la jaajëfal ci invitation bi. Moussa Ngom ñu wax ni yow yaay invité média bu samedi bi wax ni tamit yow yaa jiite lii di maison des reporters doon këru taskatu xibaar boo xamante ni ci ay enquête ak investigation yu am solo lay daal di yëngu boole ko tamit doon fact-checker noonu la. waaw noonu la may aussi di former yenn étudiants deuxième année ci centre d'études des sciences et techniques de l'information nga xam ne fa la ñuy tàggatee jeunes reporters yi di ñëw ci marché bi incha allah. wàllu ko liggéeyu fact-checking ak fii jamono toll ci xarale yees yi doon na mbir moo xamante ni lu am solo waaye tamit taxu koo yomb de. taxu koo yomb parce que si liñ mën a seetlu déjà ci fact-checking ci ba muy doog a juddu ay journalistes la yoon yoo xamante ne à chaque fois bu ñu demee lijjantee information ay xibaar day am kenn koo xamante ne day ñëw ci rédaction bi saytu xibaar yooyu noonu xool ndax dëgg la am du dëgg xool date yi nga xamante ne bind nañ ko ci ba xam ndax effectivement date yooyu la xool ndax chiffres yi ñu ci joxe ndax chiffres yu baax la soog ko joxe ngir ñu mën ko diffuser ci public donc loolu moo nekkoon li xewoon mais gis nga ak internet ak réseaux sociaux yi li xew léegi mooy ku ne mën naa jóg joxe information ku nekk boo fekkee benn accident wala nga fekkee benn événement mën ngaa jël sa appareil nga filmer photo dugal ci réseau social te daanaka mën nga sax jëlee impact boo xamante ne journaliste bi moom mënu ko cee am alors que mu ngi ci média bu mag wala dara donc journalistes yi léegi ñoom nekkul ñoom rek ñoo am li ñuy wax monopole donc ñu moom rek ñoom ñooy joxe information ñooy joxe xibaar ku nekk mën na joxe xibaar léegi sax journalistes yi dañuy mujjee di topp ñooñ di joxe xibaar ci réseaux sociaux yi ngir mën a rattrapé wu maanaam ñëpp ñu ngi waxtaanee li këlee wax ci information bi man amuma ko en tant que journaliste dama ciy topp xëy na ma reprendre ko ci sama journal wala ma bind ko wax ko ci sama édition rajo donc de plus en plus loolu la ñuy gis également ñi nga xamante ne mooy personnalité politique yi mooy ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu politique wala ñoo xamante ne ñu ràññee lañ ci scène bi scène publique bi de plus en plus également ñoom dañuy jàpp ne soxlawuma média am naa réseaux sociaux mën naa am impact boo xamante ne fii ba suba média du ko am donc du ma wax ak média public bi laay waxal directement et effectivement technologie may na leen pour ñu wax ak public bi directement donc ce qui fait que bëri na actuellement entrave yi nga xamante ne am na ci pour ci liggéeyu journalistes yi et c'est lié à actuellement ni nga xamante ne noonu la mbir yi demee maanaam mbir yi dafa changé bu baax a baax journalistes yi du ñoom rek ñoo mën a joxe xibaar ñëpp ko mën a joxe te comme xibaar yooyu noonu daf ci bëri yu bëri donc foofu forcément journalistes yi également impliqué wu ci saytu ko. léegi journalistes yi ak mbir yi ni mu demee yëf yi jaxasoo ba exposé journalistes yi ci wàllu ko désinformation nan la ñu mën a def ba xaw a war a mën a mucc ci wàllu gu ni mel. li ñu war a def ba mucc ci mooy xëy na dellu ci li nga xamante ne moo taxawoon a jëkk suñu métier am na sax ñoo xamante ne bu ñu nee fact checking dañu naan non fact checking warta am ndaxte journaliste yi moom li ko tax a jóg vérification la mais malheureusement dafa am mbir yu bëri yu xew ci bërëbu liggéeyukaay journaliste yi ndaxte de plus en plus dañuy gis ne yow ki nga xamante ne bu yàgg ba moo doon saytu li nga bindoon balaa moo jàll ci public bi kooku léegi daanaka amatul jot wala sax amatul expérience bi war wala sax amatul temps bi war ngir mën ko saytu bu baax a baax maanaam mën nga ko wan dara ne ko lii de lay waaj a jébal public bi du ko mën a xool ndaxte mu ngi jàpp ci leneen wala du ko mën a xool ndax mu ngi war a def reportage wala du ko mën a xool parce que yeneen ak yeneen donc dafa am sous-effectif ci rédaction loo xamante ne day wàññi également qualité liggéey bi ñuy def également dañuy gis ne nii mbir yi di doxee également ça rend les choses un peu plus difficiles pour les journalistes ndaxte comme que du ñoom rek ñooy joxe information dafa bëri information leen di rëcc te également comme que ñoom dañoo bëri ci marché bi ku nekk bëgg jàpp ci publicité ku nekk bëgg am publicité ñoom ñëpp di liggéey ci même xibaar bi ku nekk day yàqamti xëy na joxe xibaar bi donc ce qui fait que dañuy gaawantu nag moom ennemi journaliste la ndaxte daanaka à chaque fois booy gaawantu risque bi day gën a yokk ci nga jum donc loolu aussi dañ koy gis donc faut forcément que journalistes yi dellu ci li nga xam ne moo taxoon jug suñu liggéey mooy balaa ñoo jàllale information nañu wóor ne information bi moom wér na ndaxte jumte mënta ñàkk mais na ku nekk moytu jum te ku nekk boo jumee également na nga wax ne damaa jum ci xibaar bii nii. yaa ngi koy wax léegi ci rédaction yi daanaka mooy du lépp moom moo fa daal di mate ngir bu ko defee am ay jumtukaay yoo xamante ni fact checking boobee mooy caytu gi moo koy gën a yombal ci kenn ku nekk ak tamit waxtu bi nga war a am kon day yell ci journaliste bi mu bañ a xaar fexe
mais jël ay mébétu boppam ngir fexe mise à jour boppam. waaw loolu tamit dafa am solo parce que journalisme moom daanaka am na loo xamante ne moom la ñuy jàng depuis ay année ki année depuis ba mu juddoo ba tey mais dafa am loo xamante ne chaque année day changé mooy outils yi mooy ni nga xamante ne noonu la scène bi configuré woo maanaam naka la mbir ji di doxee loolu yëpp day changé année ak année donc il faut yow nga nekk à jour te loolu day laaj peut-être nga xaw a am temps boo jox sa bopp ngir jàngaat surtout mën nañ ñun ñëpp jógee peut-être ci école wala ñu jàngee ci rédaction wala ñu jàng métier ba maîtriser ko mais même loo maîtriser tey déwén amoon na nu muy demee doo ko maîtriser te donc il faut chaque fois ñuy former wu fexe di xool lan moo xew ci wàllu information ci wàllu technologie ci wàllu xarala yu bees fexe di évoluer ak loolu fexe aussi di ci jàng loo xamante ne mën nañu jëriñ ci suñu pratique métier ndaxte mbir yi bëri na loo xamante ne danger la safaan la ci métier bi mais bëri na ci loo xamante ne mën na am njëriñ ci yombalal ñu ñun suñu liggéey donc il faut forcément nit ki di dem di gëstu di saytu ana lan la mën a jàngat ci lu bees. ak li ñu woowee intelligence artificielle day xeetu xarala yu yees yoo xamante ne ni daanaka acteur des médias yi ñëpp ñoo war a fexe sóobu ci. ba ànd ak moom ci ni muy doxee. lu ko may jamono daal day ni raw. waaw xam nga intelligence artificielle moom daanaka dañ naan ku deful naan àdduna dinañu raw mais man dama jàpp ne sax àdduna daanaka intelligence artificielle daanaka mu raw nañu daal déjà donc ñun ci dabu la ñu war a nekk sax ci dabu sax lañ ne te dabu bi noonu ku ne dabu ça veut dire que am nga retard donc foog nga def le maximum loolu foo waroon def benn war nga fa def fukk donc foofu lañ toll ci intelligence artificielle parce que bëri na ñu ko jàppee danger alors que intelligence artificielle déjà ñun mu ngi ci ni ñuy utiliser muy téléphone yi ñuy yor muy leneen intelligence artificielle mu ngi ci xëy na dañ ci dul woon bàyyi xel mais léegi xarala yi jotee intelligence artificielle dafay gën a baax day gën a bees également gën a mën am na mu mën a jëriñ waaye taskatu xabaar wala acteur des médias yi waaw man am na lu ma ko mën a jëriñ parce que bëri na loo xamante ne mën na ko yombal ci liggéeyam xëy na foog nit ñi gëstu également ngir mën ko xam ndaxte soit ci lijjanti ba document yi nga xamante ne mën na bëri autant yenn enquête yi ñu doon def da doon soxla 50 journalistes liggéey ci léegi mën nga nekk yow benn journaliste mais intelligence artificielle bi nga jox ko documents yi nga xam ne ay milliers la woon junni document nga ni ko analyser ma documents yii résultats yii laa ci soxla ci ay données ci ay comparaison ci ainsi de suite donc loolu mënoon nañ ko def ak intelligence artificielle te day yombal liggéey bi surtout que xam nañ ne réaction yi demeewul noonu bëri na sous-effectif donc loolu opportunité la ci milliers d'opportunités yi nga xamante ne intelligence artificielle am na ko mais il faut nit ñuy gëstu ngir xam yan mooy opportunité yooyu maintenant am na ay danger même danger yooyu noonu sax koy lim à chaque fois da ngay gis ne technologie day am ñoo xamante ne dañuy gëstu ngir mën a xam nan la ñu mën a def ba lutter contre danger yooyu noonu donc il faut soo bañee affaire yi raw la moom fokk rek ngay gëstu à chaque fois li xew ci milieu bi daal maanaam mbir moom boo ci nekkee faaw rek ngay fexe ba xam la moo ci xew. kon Moussa Ngom jërëjëf ci waxtaan wi nga ñu may ñu seq ak yow. ma leen jaajëfal également yéen ci li ngeen ma invité ngir waxtaan bi incha allah. ñu fàttali ni yow Moussa Ngom fact-checker nga bool ko tamit jiite la maison des reporters nga doon tamit jàngalekat fële ca CESTI. ci RFM. jërë ngeen jëf mbokki ànd ak ñun 6h ba léegi seen émission RFM weekend 8h jot na xibaar yi Seydou Nourou Ba Seydou salaamaaleykum. waaleykum salaam Fama Dione mbokku jàngeen jëf asalaamaaleykum. jàngeen jëf dal leen jàmm gën a ca fës ñetteelu accident ci ñett fan bi Koumpentoum la am na juróom benn bakkanu ci xott fukk ak ñeent amay gaañu gaañu yu méttee métti dinañ ci ànd ak yéen ci biir xibaar yi.
Cheikh Dieng wax li nga xam ne moom la xalaat wala sax ay dëggam moom mi nekkoon directeur général bu ONAS xam nga ni yàggu fa seetal na boppam waaye tamit taqal lool sax kii di Cheikh Tidiane moom mi di Cheikh Tidiane Dièye nekkoon ministre am ne daal lam fa nekk du dara lu dul mbiru mbuxum Sénégal daal dina lancé satellite bu njëkk ñu ko tuddee Gaynde Sat mu war a sax wër ay yoon fii ci Sénégal ngir am ay xibaar jëbal ko askan wi lu jëm ci lu mel ni ay wàllu nawet fii ci Sénégal ak yeneen xam ngeen ne Magalu Touba soreetul ay bés rek moo ci daal des waaye nag teg nañu loxo ay médicaments wala ay garab yu fajo toll ci juróom fukki millions ak ñett la ñu daal di teg loxo ña ko yoroon sax ñu daal di leen a jël yóbbuñ ca prison waaye syndicalisé nag wala sax kilifa yi ci wàllu wér-gu-yaram ak administration di oo askan wi gën a bàyyi xel ci loolu ñaareelu pàcc xibaar yi tàggatam ak yéen kay technique a derlu asalaamaaleykum. dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM dañ koy tàmbaleek benn accident di ab tiis te xam ngeen ne ci ñett fan tey mooy ñetteelu accident bi nga xam ne am na ci Sénégal ay bakkan di ci xot bi moom juróom benn bakkan la xotal fukk ak ñeentam ci ay gaañu-gaañu yu métti mu ngi amee ca Koumpentoum ca région bu Tambacounda benn bus ak benn minibus ñoom ñoo dal di laale accident bi nag mi ngi am tey ci suba ci boori 7 heures dinañ ci ànd ak ci yeneen xibaar ak kii di Pape Seynou Diallo suñu ndaw foofee ca Tambacounda. ak RFM kumba tàggoon ak yéen. ay kàddu yi Cheikh Dieng gannaaw bañ ko jëlee ca LONASE daal di taqal ministre bii de Cheikh Tidiane Dièye daal di nag raxas ay loxoom ci yëf yi docteur Cheikh Dieng nag di joxari baaraama tuuma ministre bu ñu dénk ndox mi ak yeneen wala moom ñu dénk hydraulique sax daal dafa nekk fii lu dul mbuxum la fi nekk ci ay marché ca département Cheikh Dieng nag doon waxtaan wa ko ne xibaar ni ki dem foofee ca Jadda Caaroy Kaw ca département Pikine Salamata Ousmane Diallo ci ay leeral. lañ ma dàqee mooy yëngu marché bi ci ñi nga xam ne ñoo ko commission des marchés joxoon ma ko DETA joxoon ma ko JICA ma ne ko naa lank ndaari bi tëdd ci suuf du ma ko def du ma ko def ëllëg du ma ko def ginnaaw la. ay laaj yu bëri moom moo samp woon ginnaaw bi ñu ko dàkkee Cheikh Dieng di joxoñ ak baaraamu tuuma juriñ bi ñu dénk wàllum hydraulique ak assainissement mu ngi wax ni lépp luy njig njaaga Cheikh Tidiane Dièye moomee mooy njaag moo tax ba njiital réew mi daal di koy dàkk ca boppu ONAS. Cheikh Dieng a été victime d'une stratégie de manipulation du ministre Cheikh Tidiane Dièye. Comment? La première étape a été pour le ministre Cheikh Tidiane Dièye de créer un climat suspicieux. am na oto nee naa ko delloo oto bi bu ñu bañ. ma jox ko mes arguments mu nekk. ex-directeur bu office national de l'assainissement yamul foofee mu ngi wéyal accusation bi jëmale ko ci ministre Cheikh Tidiane Dièye. mu créé dans sa stratégie de manipulation un sentiment de peur. Écoutez, monsieur le président, il risque d'avoir des inondations dans la banlieue. Il risque d'avoir des inondations à Touba. Ces inondations auront lieu pendant le Magal. Écoutez, il n'y a pas eu de curage dans les régions. Le gouverneur nous dit que le taux de curage est très faible. C'est une faux. Gouverneur dañ ko wax li bu dem ci président wax leneen. ñu daal di koy joxoñ ak tuuma ni ba mu fi ñëwee doon def ay recrutement yu jéggi dayoo loolee syndicat bu ONAS bi ñoom ñoo ko tuumaloon Cheikh Dieng di indi ay tontu. dafay recruter ces militants de Djiddah Thiaroye Kaw. aucun militant de Djiddah Thiaroye Kaw. ma jox ko lettre bi mu nekk. Diomaye ak Sonko jàppale na leen Cheikh Tidiane Dièye bindul kon loolu moo fi nekk ba et toujours à travers des lettres incendiaires. ñu daal di koy fal directeur ONAS niki fukki fan ak ñett ci weeru mai ci atum 2024 Cheikh Dieng ñu daal di koy jëlee ca bopp direction boobu ginnaaw ba mu fa defee ñetti weer képp Salamata Ousmane Diallo Djiddah Thiaroye Kaw rajo Futurs Médias. ñu waxtaanee mbiru mbuxum ca caisse sécurité sociale ñaari chef d'agence nag yi nga xam ñoom nañ joxari baarama tuuma dañoo am ñaari retour de parquet. ñu tegoon leen loxo altine bi weesu ñu la ñu toppee nag mooy daal di ànd ak ñeneen ngir daal luubal lu jege lu mu néew ñaari milliards ci suñuy koppar ñu wutali Touba ay garab yi ñu fajoon ak toll ci juróom fukki millions ak ñett la ñu teg loxo ci ñaari dépôt yoo xam ne te ñu nekkeen jaarul yoon ñu daal di ko jël daal di ko lakk ñi ko yoroon nag ñu daal di leen teg loxo condamné leen ci ay peine prison ferme kilifa yi nag ci administration ci yoon wi nag daal wax na daal ñi nga xam ne ñooy daal di yëngu ci wàllu paj mi nañu gën a ñaax askan wi di dem ci pharmacie yi ngir jënd fa la ñu fajoo Pape Mbaye Diaw.
ci dogalu tribunal bu grande instance bu Diourbel médicament yoo xamante ni baaxul te boo koy estimé mu toll ci juróom fukk ak ñett ci ay millions ci sunuy koppar moom la ñu taal fii ci Touba garab yooyu nag mi ngi jóge ci ñaari dépôt clandestin yoo xamante ni ci dëkk bi la nekkoon. Amadou Sow adjoint au préfet. dañu ñëw fii pour lakk ay garab yoo xam ne ginnaaw bi procès amee ci tribunal grande instance bu Diourbel te ñu tegoon ay daan ay nit yi nga xam ne ñoom ñoo bëggoon a commercialiser garab yii nii ci wàllu koppar saisie bi ëpp na juróom fukki millions ak ñett. ñi nga xamante ni ñoo moom dépôt garab yooyu nag tribunal daal dina leen daan gannaaw ba nga xamante ni association pharmacien yi ñoo déposé plainte Farba Ngom nekk substitut procureur du tribunal di ko dëggal. pour kenn ki 2 ans d'emprisonnement ferme lañ ko condamné woon donc en première instance ci diggante bi dafa defoon appel waaw keneen ki moom tamit 2 ans dont 2 mois ferme. pharmacien yi di profité ci occasion bi ngir gën a ñaaxaat askan wi ñu moytu garab yu bon yooyu. Monsieur Mbaye je suis du syndicat des pharmaciens privés du Sénégal. waaw médicament yi nag moom jëlewuñ ko ci pharmacie ci dépôt illégal yi lañ ko jële benn bi mi ngi nekk en face Cheikhoul Khadim beneen bi mi ngi nekk ci ancien garage li ñuy wax Daaru Marnaan occasion la sensibiliser population yi sensibiliser aussi ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ay pharmaciens nga xam ni législateur bi ñun la dénk médicament que ñuy góorgóorlu ba médicament yi di rester ci circuit. garab yooyu nga xamante ne fekk ko ci ñaari dépôt fii ci Touba di wone rek jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy am ci dépôt pharmacie yi ni ñu bëree fii ci dëkk bi. RFM Touba Pape Mbaye Diaw. bu ñu desee Touba Mbacké wax ci marché bi ci wàllu soble ak pomme de terre ministre bu ñu dénk commerce nag ak industrie dalal xelu askan wi ci ne daal soble si dina doy waaye tamit pomme de terre bi bu ñu nag sukkandikoo ci kii di Serigne Gueye Diop la ñu béy ci soble ren dañoo gën a bàyyi xel soble suñ fiy bay ngir yëf yi gën a ñoŋ ndax saag bi buñ ko méngaleeg at bi weesu ñu ngi ko jaayee junni ak juróom-ñetti téeméer at mi weesu nag ñu ngi ko doon jaayee daanaka ñaari junni ak juróom-ñetti téeméer nag ñetti junni yu manqué ñaari téeméer Serigne Gueye Diop ci micro beeg Pape Balla Gueye. li nga xam ne mooy produit yi nga xam ne day gaaw a yàqu yu mel ni pomme de terre yu mel ni oignon ak fruits et légumes yi gis nañu ne loolu doy na fi loolu nag lu bees la ndax daaw au même moment saako pomme de terre 14000 ba 20000 la doon jar ren saako pomme de terre oignon mu ngi nekk ci ay 8000 8500 loolu mooy wane rek nguur gi jël na ay matuwaayam yu am importance loolu c'est valable pour soble bi soble ku ne xamoon ne daaw non seulement doo ko gis ne dafa seeroon loolu mooy li nga xam moom lañ njëkk a def ñaareel bi mooy li nga xam mooy produit yu mel ni suukar yu mel ni ceeb yu mel ni huile yooyu également bi ñu ko gisee gis nañu ne yana partout doy na sëkk te am na camion yaa ngi continue ñëw gis nañu aussi semaine bi am na yeneen camion yu nar a ñëw commerçant yi rencontre yëpp daal vraiment maa ngi leen di gërëm di leen sant dañoo anticiper soo gisee ren prix wàññeeku mais surtout doy dañoo jël ay mesures ay matuwaay yu am importance prévoir lii mais mettre l'accent surtout ci la production locale bëggatuñu oignon am ci réew mi ñu indi jéggaani oignon bëggatuñu pomme de terre am ci réew mi ñu jéggaani pomme de terre loolu moo tax ñu privilégier la production locale te loolu vraiment am nañ ci yaqin ne année bi vraiment lépp dina doy te du cher comme ni mu amoon année passée. Touba dafa nekk une ville commerciale waaye ren politique gouvernement bi mooy def ce qu'on appelle des zones industrielles maanaam foo xam ne ay usines yoo xam ne day defar huile ay usines yoo xam ne day defar savon huile yoo xam ne sur les 250 milliards yi ñu dépensé ci Touba ci wàllu màggal partie boobu yëpp commerce affaire commerçant dañ ko importé wala ñu koy indi jëlee fenn fu dul Touba loolu nag laa doon le maire que suñu nouvelle politique bi ñu boolee ministre de l'Industrie et du commerce dañu war a pousser maintenant Touba mu am ay usines. ñu wëyal gannaaw bu juróom-ñett simili te nga juróom-ñett waxtu fii ci rajo bi ngeen taamu RFM. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. dañu jàpp ne agresseur la war ñu jàpp ko gannaaw ba mu faatee ab bakkan moom it dañ ko daal di jàpp dugal ko ci ay pneu daal di ko taal mu jaar fa ñàkk bakkanam mu ngi am ca Thiès barki démb la woon ci alxamis bi loolu nag daanaka mosu fa am waral sax ba doomu Thiès daal di ko naqarlu ne loole jëfin bu ñaaw a ñaaw la. nguuru Sénégal nag war na jël ay responsabilité ba mu sëkk daal ngir daal fexe ba secteur transport mu jëm ci taxaw ba yenn du ci amati askan wi nag di naqal tamit ñàkkub kaaraange ba fa ne ca capitale du rail reportage Cheikh Anta Diop. mbir mu doy waar mi fi am tim nit sotti ko essence taal ko loolu waa Thiès yi ci bëri naqarlu nañ ko nee nañ de lii Sénégal mosu koo xam te lu ñaaw la ma Serigne Gueye di journaliste ak Assane Ndour mi ñu fekk fii ci buntu mairie bu Thiès. loolu dañ koy ñaawlu fi ñu toll tey ba nit ñi bëgg di fajal seen bopp du lu rafet ci li ma yaakaar mooy da ngay dem fa mbaxana doonee benn mais Sénégal li justice xawee nërmeelu ba kenn wóolatu ko moo tax léegi bu
nit amee lu ko naqari rek day dem fajal boppam ñaawteef yi bëri na politiciens yi rek ngay gis ñu ne ci télé ak ci rajo yi di ŋaañu justice di saaga magistrat yi de telle sorte que dañoo fragiliser corps bi lu waaye neex wax sànni ko ci ndoddu justice que nit yaakaar nañ tey bu demee tribunal pour ñu fajal ko du am dëgg du am ndam wala aussi décision ba ñuy jël du li mu doon xaar li mu bëggee. démb benn agresseur bu ñu immolé fii nii à Thiès mu nekk question boo xam ni c'est un peu complexe mais nag fajal sa bopp loolu nekk na loo xam ni que ni mën na bañ a jaadu ci population. Ibrahima Coulibaly mi nga xamante ne conseiller technique la bu maire bu Kayar ñu fekk ko fii ci Kayar moom it nee na li ñu gis Thiès démb de ëlëm na ñëpp gis nañ ne secteur du transport vélo yi de mbir yu doy waar mi ngi ciy am te nguur gi warul taxaw di seetaan. voilà ñii dawal kenn xamule jaaykatu yamba ngi ci lépp a ngi ci maa ngi dégg keroog rek xam ne na autorité boo xam ne dañoo këf portable am ci bi mu tekkee ci VDN yi Jakarta yi suñ ci jógul suba enjeu Sénégal bi dama dëgg ci boppam ci Jakarta si ñoom lay jaare fii ci Thiès yenn ci ay dawalkatu Jakarta dañuy agressé di këf kalpe jàmbur yi askanu yeewoo fii ci Thiès tiit nañu ci lool RFM Thiès Cheikh Anta Diop. mujj nañ ko dal di soppi di loi organique 2020 bi nga xam ne foofu ci Assemblée nationale ni ki démb la woon député nag ñu ma daal di ànd daal di ko adopté garde des Sceaux le ministre de la justice daal di rafetlu taxawaayu président groupe parlementaire yi ci yenn ci ay dispositions ku ma tañ leen fay di mën a teewee ko. loi biñ doon xaar boobu léegi ñu voté ko assemblée nationale ngir daal di defaat ci règlement intérieur bu assemblée nationale li ci manqué woon tey nag député yi ñu bëri ne victoire pour démocratie sénégalaise la ñu ànd voté ko ministre de la justice garde des Sceaux mu nga fa woon Ousmane Diagne di rafetlu ni mbir mi tëddee. ñu bëri nag daal di nañu fësal seeni mbégte man yaakaar naa ni mbégte la boo xam ne bu jaar yoon la kon maa ngi leen di si jaajëfal bu baax a baax lu ñeel nag li di proposition lu jëm ci wàllum loi bi mun naa wax ne sax war exécutif bi warul woon sax fekke mbir mi ndaxte jaru ko ndaxte pencum ndaw réew mi maanaam assemblée nationale bi ci ay démarches am gis nañu daal mënoon na procéder ba daal di réactualiser li di règlement intérieur bi. ministre du travail Yankhoba Diémé moom it mu ne woon ci assemblée nationale ndax premier ministre dina mujjee ñëw def déclaration de politique générale am lii la benn pàcc la ci procédure bi. donc la question qui se pose c'est pas que le premier ministre laaj bi nga xam ni def nga ko ndax élément jëwriñ ji pare na wala waaye nga naa ne laaj ñu jàpp rek ne jël nañu ak ci processus ñu ko liggéey ndaxte dem nañ jiite réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ko daal di bëgg laaj ko kon loolu yëpp dinañu amal ay vote ak adoption kon noonu xaar rek bi li processus ñëpp daal di ci conformé ci pencum ndaw réew mi. Sénégalais à l'Assemblée au peuple. ci débat yi nag am ay député yu yëkkati ne assemblée nationale dañ ko war a dissoudre loole nag waa Benno bañuñu ko prérogative président de la république la ñu xamle yeneen étape des bu ci mel ni promulgation loi bi bu ko defee ñu mën a xool ndax premier ministre dina mujjee ñoom déet def DPG am. pàcc bi ci loi organique bi nag ñëw soppi règlement intérieur bi nag waaye tamit matal règlement boobee loolu laalewul dara kii di Ousmane Sonko ñëw présenté DPG ba tey daal ñu ngi ci yëf yi ngir ñu daal di ko amal leexali ak moom mi di Mohamed Ayib Daffé ci micro beeg Koumata Ndiane Faye. donc ñu waxtaan ba d'accord ba tey indi proposition de loi bi ànd seeg yeneen groupe parlementaire yi ànd seeg député yi non inscrits yi pour tey réviser suñu règlement intérieur mu méngoog constitution bi méngoog lu nga xam ne sénégalais yi peuple sénégalais moom lay xaar si ñun processus bi nag may wax ne loi organique la ñun lu ñu def nii adoption la mais am na loo xam ne des na conseil constitutionnel war na saytu loi bi ndax loi organique bi méngoo nag constitution bi donc loolu su ko defee ba pare soog ko jébbal président de la république président promulgué ko ñu soog a publier loi bi au journal officiel mu soog a entrer en vigueur loolu dafa am benn procédure boo xam ne dina ko jëlaat ñun nag suñu liggéey pare nañ ko session extraordinaire bi tëj nañ ko ñoo ngi waat hors session lu ci des nag moo ngi ci loxo président de la république conseil constitutionnel ak gouvernement ñoom lépp luñ ci war a wax nañ ko ci wax informer sénégalais yi su jotee donc ñuy wax ni nag assemblée nationale bi gis nañ ni tey jël na ay responsabilités ñun noonu nañ ko bëggee am nañu espoir ni assemblée nationale dina jouer rôle am mais dina laaj yeneen réforme parce que règlement intérieur bi wax nañ ko am na leneen loo xam ne des na si war
war nañ ko xóotalaat dégg ngeen ni également gouvernement bi am na agenda législatif au moins 83 projets de loi léegi nag des na président de la république nga xam ne moom moo am compétence moom nañ jox pour mu dissoudre mooy jël décision xool assemblée nationale bi fan la koy yemale ñun nag en tout cas en tant que groupe parlementaire Yewwi Askan Wi yaakaar naa ne jox nañ ko carte blanche mu xool en tout cas user de ses prérogatives constitutionnelles saa yu ko nammee parce que constitution moo ko jox. loi d'amnistie am ñu ci àndul li ñu dal bëgg mooy yoon def liggéeyam lii nag mooy OTEP kuréel bu boole ñi loru woon ci nguuru président Macky Sall ñu ci nag kii di président Bassirou Diomaye Faye ak ñi mu àndal ci gouvernement bi ñoom nag ñu ngay fàttali njiitu réew mi daal ak premier ministre bi Ousmane Sonko ne xeex wi daal moo waral ba ñu jël yóbbu leen ca boppu Sénégal kon daal nañ def seen liggéey yoxoon seen i kàddu kenn ci ñoom di Arona Coumba Ndoffène Diouf nekkoon na fi ministre ñu déglu ko. ba léegi bu gouvernement bii fi toog du Sonko mi nga xam ne moom moo woote woon ba xale yi génn du Diomaye mi nga xam ne moom la joxoñ ne ko nañ ko fal ba léegi waxuñu ci dara ñu ngi ne pat mais ni ñoom taxuñu xale yi daanu ndax seen wootee moo tax xale yi daanu xale yi daanu ñi dee ñi disparu kenn fekku leen seen kër rey leen dañu woote ñu dem ci woote boobu daanu bon ñi nga xam ne ñoo woote woon nga xam ne ñoom ñoo ne woon dañ leen jiiñ loo xam ne du dëgg gouvernement ba fa nekkoon jàpp leen tëj leen ba yàlla di daw tey jël nguur googu tegaat ko seen loxo defe naa ne ñoom combat bii nga xam ne moom la collectif bii nekk suma ginnaaw yaakaar naa ne ñoom ñoo ci waroon a njëkk ji ba ñu toogee la ñu waroon a wootee def ay kuréel yoo xam ne dañuy laaj dëgg mooy vérité xale yooyu ñan ñoo responsable ba ñu daan su fekkee Macky Sall ak nguuram ñu teg ko ci yoon àtte ko su fekkee yóbbu nañ ko justice ñu ne keneen la il faut que parents yi il faut que victimes yi ñu ñu tëj jékki-jékki rek génne leen ñoo xam ne dañ leen jàpp arbitrairement tëj leen ay weer loolu moo waral collectif bi dañuy ut ñu àtte dañuy ut justice mais enquête boobu gouvernement bi moo ci war a njëkk comme ñoom nag waxaguñu dara jël nañu décision ñun dinañ dem ci toutes les instances internationales. Sénégal lancé na satellite am bu njëkk dina satellite bu ñu tuddee Gaïndé-Sat ca États-Unis lañ ko daal di sande di rek loo xam ne dina ñëw wër ci Sénégal ay yoon ngir daal am ay xibaar jëbal ko askan wi ngir ñu mën a moytandiku yenn yi ñu sax xam lan la ñu am lu ci mel ni taw ak yeneen waaye tamit daal di gën a bàyyi xel moytu yenn ci ay jéey yi nga xam ne mu nga jóge ci jaww jekk ba ci gàncax gi waaye tamit gën a bàyyi xel topp bu baax a baax xam li ñu am ci wàllu gàncax geek mbay mi. ñu woyal situation bi xam nga ne ren nawet bi moom metti na lool ba fukki fan ak juróom ci weeru août situation bi ci wàllu taw mi dafa daal di des lool ANACIM moom moo ko daal di xamle zone yi ci gën a sonn nag di zone centre ouest ca nooru Sénégal ak Vélingara ñoo ci gën a sonn ci ñàkkub taw boobee waral nag ba dëkku kaw yi daal foofee baykat yi amee njaaxle waaye nag ñu ngi xaar ci ñaareelu xaaju weeru août bii ñu ne ay taw di ay kaddu Jabel Ndiaye ingénieur foofu ci ANACIM ci micro beeg la Njogu Jéen bu ñu commencé dugg ci wax set maanaam fukki fan ak juróom ci weeru août jëm septembre jamono boobu kan ñu ngi ci xoolu nawet bi mais bu ñu xoolee ak nawet bi maanaam li day na mil mais di ñu amagum xaw naa néewal lool ci bët gànnaar réew mi li ko dalee Ndar jàpp tuuti Podor jëm Ranérou Linguère foofu nawet bi néewal na bu ñu demee ci digg réew mi tamit am na gox-goxaan yu bëri ci mel ni région de Diourbel foofu tamit nawet bi xaw na faa néewal département Vélingara sax foofu tamit néewal na mais nag bu ñu demee ba ci Casamance bi région de Ziguinchor ak Sédhiou foofu nawet bi am na fa doole parce que am nañu ay taw yu am doole ci weekend bi sax am nañu fi taw bu am doole Sédhiou moom téeméeri millimètre ak lu tegal mais njàqare yi ñu amagum mooy taxaw bi xaw naa gudd lool parce que am na gox-goxaan yoo xam ni taxaw na fa lu mat fukki fan yi sax dépassé na ko ci yenn gox-goxaan yi loolu nag indi ay njàqare ci maanaam li des ci nawet bi mais nag bu ñu xoolee maanaam li ñuy saytu ci wàllu nawet bi li des ci weer wi dem ñaari fukki fan ak juróom yi am nañu yaakaar ni taw yi na ñëwaat mu am maanaam njeexital bu baax parce que bu ñu fàttali leen météo dañu woon nawet bi dina bëri ndox xëy na naam tàmbali nawet bi tuuti na mais nag ci prévision yi nga xam am nañ ko ci njeexital mois d'août bi am nañ yaakaar di nawet bi dina continuer baykat yi actuellement ñu ngi xaar kañ lay taw donc taw yee ndax na am dooleem déet mais boo nga xoolee côté Casamance bi diggante démb ak tey amoon na ay taw yu am doole te yaakaar nañ ni fond boobu dina yéeg ci digg réew mi daal rétablir situation bu bëri.
ñu dem tàggatu ànd ak Mamadou Marba. jërëjëf xabaar yi soxal tàggat yaram ñu tàmbalee ko ak ministère des sports bi ñaax fédération sénégalaise de football mu jébbal ko bilan financier ñaari grande campagne yu gaynde yu yu mujj yi di mondial 2022 ak CAN 2023 Khady Diène Gaye buñ sukkandikoo ci des sports mi fësal xabaar bi bëgg président bu fédération sénégalaise de football maître Augustin Senghor kon jébbal ko loolu mu yónnee ko ab lettre boo xam ni ñi ngi ko daté 7 août ngir Augustin Senghor kon jébbal ko loolu mu yónnee ko ab lettre boo xam ni ñi ngi ko daté 7 août ngir kon mu jébbal ko détail financier ñaari campagne yooyu bu ko defee mu mën a tontu député bi nga xam ni interpellé na ko ci loolu bilan financier campagne équipe nationale A de football atum 2022 ak Coupe d'Afrique des Nations 2023 Ligue africaine des champions Teungueth FC di défier Stade d'Abidjan tey ci samedi bi di premier tour préliminaire bi beneen club bi engagé wu ca biti réew di Jaraaf ak Coupe CAF nekk ca déplacement foofee ca Sierra Leone club bu Medina bi di jouer ci dimanche bi ak East End Lions bu 16h jotee foofee ca Freetown ci ab communiqué boo xam ne fësal nañ ko aljuma ji CAF di jébbal point financier bi soxal compétition africaine yi ci tour préliminaire boo xam ni kon tàmbali na démb Teungueth FC ak Jaraaf di jot $50,000 buñ ko xaymaa ci suñu koppar mi ngi toll ci lu ëpp tuuti 29 millions ci suñuy koppar ci ndorteelu campagne africaine boobu. ñu dellu si fii ci réew mi wax ci stade Amadou Barry bi nga xam ni kon dañ ko war a defaraat ay bés yii di ñëw directeur bu stade bi moo ko xamle bëgg itam dirigeant yi ASC yi ak supporters yu nawetaan yi fexe daal ba def seen kéemtalaay kàttan ngir zéro violence am ci campagne bi Souleymane Thiam directeur bu stade Amadou Barry ñu teelu ko ci micro Serigne Salou Seck. waaw di ñaan les ASC ici au niveau de Guédiawaye am nañ 54 ASC ñu ngi la ñuy ñaan ñu wàññi violence bi et tout de ce fait que ñu ngi ci waxtaan ak waa ODCAV ak waa jeunes yi pour que ñu xool lu ñuy améliorer ba violence du am quoi à cette fois-ci. waaw ça fait l'occasion sax pour ñu joxe wàlle information bi pour ñëpp éclairage bi ñu ngi si en réflexion bi dans la semaine incha allah lépp dina pare def nañ installation ci suuf ba pare des na pose lumière yi moo des dans la semaine incha allah lépp dina jàll quoi. waaw surtout di woo service d'ordre bi ak les présidents des ASC ñu wax ak seen supporters yi parce que stade bi aussi suñu stade la bu ñu xoolee ba mu yàqu aussi ñun ñoo fiy nekkaat di sonn chaque jour da ngay gis match bu amee équipe bu ñu ki gagné dañuy yàq gris yi yàq vestiaire yi démonter lu ne aussi ñu si sensibiliser ñëpp pour ñu éviter loolu quoi te xam ne lii suñu patrimoine la dañ ko war a defar sàmm noo ko defar noo ko déjà gis nga fi ay réflexion am na fi ñu ngi siy defar luñ ci defar rek ñu bàyyi ci xel te xam ne lii alalu Géejawaay la alalu askan wi la ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Souleymane Thiam doon addu ci deuxième journée bu zone 1 bu Géejawaay bi doon dox diggante Jàppo Sam ak Daaru Salaam match bi nag Jàppo Sam mu dóor Daaru Salaam benn bal ci dara. ñu wax ba tey ci football bi yoon ci bitim réew ak programme tey ci samedi bi jàpp leen ni Premier League day wéy ak journée bu njëkk bi Ipswich Town mooy dalal Liverpool bu 11h30 jotee Arsenal Wolverhampton 14h Everton Brighton 14h Newcastle Southampton 14h Nottingham Forest Bournemouth bu 14h jotee West Ham Aston Villa bu 16h30 jotee ci Liga espagnol Osasuna mooy dalal bu 17h jotee Leganés ak choc bi bu 19h30 jotee Valence Barcelone Série A itam di tàmbali bu 16h30 jotee Parme di dalal Fiorentina. ca Ligue 1 Brest mooy joué ak Olympique de Marseille bu 15h jotee Reims mooy joué ak Lille bu 17h jotee Monaco bu Lamine Camara di seen recrue bu bees bi fekki koon Ismaël Jacobs ak Crépin Diatta ñoom ñooy joué ak Saint-Étienne bu Ibrahima Wadji attaquant sénégalais bi tax kon ba Stéphanois yi egg fii ci Ligue 1 ndax barrage biñ doon joué ñoo ko gagné contre Metz te bi mu dugaloon ci fin de match bi moo leen tax tey ji ñu yéeg bi bu am solo boo xam ni ñu bëri ñu ngi koy félicité coéquipier mi naw ko ci waral itam ba Ligue 1 jagleel ko ab documentaire boo xam ni dañ leen ci daggal extrait ñu teelu ko. Je suis avant-centre. Je m'attends à quoi? Si j'entre dans un terrain, c'est pour marquer des buts. Attaquant là bu mu duggee ci terrain bi lenn rek mooy nekk sama mbébét mooy dugal but
loolu moo nekk sama objectif te loolu mooy tax may liggéey yu metti yi nga xam ne moom laa nekk di def maa ngi doon xaarandi bés boobu mu dugal but balaa may jouer match bi sama gaañ neewoon nañu ci man lañu yaakaar ngir mu dugal but buy tax ñu yéeg mooy ne waaw ñoom nan lañu mën a amee yaakaar ci kenn ki nga xam ni ci blessure la jógee waaye nag yàlla def na ni jour boobu dugal naa ndax gëmoon naa sama bopp te amoon naa tamit mbébét ni gaañ yi boo gisee ñu teg seen yaakaar yëpp ci man yaakaar boobu waruma koo tas waaye saison bu daawoo nekkoon na saison bu gën a metti ci sama carrière football waaye nag sant yàlla ndax ak nu mu metti gis naa ay nit ñi nga xam ne taxaw nañ ma dimbale nañ ma ci lépp loolu moo tax sax ma daal di def li nga xam ni moom laa def bés boobu te tamit dinaa gën a góorgóorlu ci sama liggéey. Ça m'a remotivé de plus travailler. Ligue 1 boobee nag jàppale ni ci ibbite bi démb ci samedi bi Le Havre dañ ko dóor PSG moo ko dóor 4-0 PSG réussir kon entraîne ci Ligue 1 française Première Ligue itam Manchester United dafa réussir entraîne gannaaw bi mu dóoree 1-0 Fulham Liga Celta Vigo dóor 2-0 Deportivo Alavés Las Palmas dafa témboog Séville ku nekk dugal sa moroom 2 ci dimanche bi itam am na ay match Strasbourg moom day jouer match am bu njëkk ci saison bi di jouer ak Montpellier bu 15h jotee Strasbourg bi nga xam ni jamono ji Habib Diarra moom lañ tabb capitaine bu bees bi moom nag ne malgré âge am bu ndaw am na expérience boo xam ni mën na jiite équipe bi déggoo nañ te juboo nañ ñu teewlu ko ci conférence de presse bi mu doon amal. Je me sens très bien, je me sens bien physiquement, mentalement aussi. Toute l'équipe travaille pour être bien. maa ngi ci jàmm te physiquement pare naa mentalement te équipe bi yëpp ñu ngi liggéey ngir ñu pare week-end bi tàmbali championnat bi ci anam yu mucc ayib. ñu ngi fi itam pour joueurs yu bees yi ñu jàppale leen ñu intégrer nu mu gën a gaawee ak coach bu bees bi tamit ñu fexe bu mu nekk à l'aise ci liggéeyam. dëgg la toujours am na mbir yoo xam ne dañ ko war a rectifier waaye dama jàpp ni daal pare nañ kiir week-end bi ñu tàmbali saison bi. li ci gën a neex nag mooy ñun joueurs yi dañoo déggoo nañ ci suñ biir parce que am nañ esprit d'équipe ba noppi xamante nañ ndax depuis saison bi weesu ñu ngi jouer ensemble. dëgg la tey tabb nañ ma capitaine. yéen bu diis la mission bu ñu ma sas itam boo xam ni bëgg naa ko réussir. Qui s'entraîne beaucoup, on reste toujours en contact avec les joueurs, on est tous ensemble. Après voilà, c'est les décisions du club, on n'y peut rien, on est obligé d'accepter la situation. Habib Diarra capitaine bu bees bu Strasbourg ñu jeexale ko ak mercato Boulaye Dia mooy joueur bu bees bu Lazio Rome jóge Salernitana gannaaw bi mu fa amee ay jafe-jafe ñu àll ko Lazio Rome ngir prêt bu ñaari at ak obligation d'achat boo xam ni toll na ci 12 millions d'euros moom nag yàgg nañ ko annoncé feneen ci Angleterre ak yeneen club yu mag ak yeneen club italien waaye ci Lazio Rome lay mujj atterrir Lazio bi nga xam ni nag dina fa am Sarge remplacé fa Ciro Immobile attaquant emblématique bu club bi nga xam ni jóge na fa ba dem Besiktas jërë ngeen jëf lii moo gënoon fës ci xabaar yi soxal tàggat ya Soumari.com Touba Darou Salam Caro Prestige seen lait de bébé Doudoune ñoo leen di may li ci yéenekaay yi. dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck. dalee na jàmm jeex na ci diggante ñaari cheikh yi nekk ci ndox mi l'observateur ne muy docteur Cheikh Dieng ak docteur Cheikh Tidiane Dieye journal Futurs Médias bi ne Cheikh Dieng moom la ñu tabboon ci bopp ONAS di office national de l'assainissement ñetti weer rek la fa def ñu teg ci ndombal tànkam yéenekaay bi ne moo taxit Cheikh Dieng déballage dëgg la def ni ki démb ci l'observateur mu naan fa tey laa leen di wax la ma jëlee ca ONAS Cheikh Dieng ne lépp ministre Cheikh Tidiane Dieye la mafia bu rëy la nekkee ca bopp ONAS ñaari entreprise la fa yabaloon bëgg ko forcé muy Delta ak Vicas mu lànk ne du ko jël ndax tànn nañu mën a lijjanti ndoxi poot yi ba noppi ci la ko ministre bi bindee bataaxal di ko ca xoqatal gannaaw ba mu bëgg a taafantaloo Touba Cheikh Dieng ne te Touba googe faaw ñu des ndax scandale bu rëy moo fa am ci wàllu ndox ma Tribune ne ci gàttal daal Cheikh Dieng nee na Cheikh Tidiane Dieye moo ko dàqalu ndax bëggoon koo forcé lobby yi muy liggéeyal moom mu lànk Cheikh Dieng ne lobby yooyee Cheikh Tidiane Dieye di leen di joxe marché après ñu séddoo xaalis bi te li muy wax bu ilimaani jëri di Ousmane Sonko weddee na def audit ca ONAS bu boobaa
boobaa yuuxu dina jib fun ko foogewul susu aane Cheikh Dieng labal na Cheikh Tidiane Dièye ci ndoxi poot yi ak dàqam ca boppu ONAS lépp ministre bi la ko jiiñ enquête yéene kaay ne règlement de compte dëgg moo am ci diggante ñaari cheikh yi Cheikh Dieng leeral na ba leeral coowul oto bi Les Échos ne ba noppi bet ci ay preuve Walf Quotidien ne Cheikh Dieng nee na Cheikh Tidiane Dièye dafa lijjanti ay marché ci ndëngte bëgg ko xaatimloo mu lànk mu fexe bañ dàq ko waaye bés bu Ousmane Sonko defee audit ca ONAS loxo dar gémmiñ moom Ousmane Sonko di ilimaani jëwriñ ndax dina dem ci assemblée nationale defi fa déclaration politique générale Vox Populi lu ci mën di am daal démb joyante nan règlement intérieur ba journal L'As ne 14e législature ba ñoo fa jaar Tribune ne premier ministre di Ousmane Sonko kay amatul lay lépp li mu waxoon ne moo ko teree dem ci assemblée nationale defi déclaration politique générale kaa yi joyante nañ ko niki démb Sud du Quotidien ba noppi ubbil ko bunti pencum ndawi réew ma di assemblée nationale fi mu toll